dal leen ak jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm Idrissa Seck Macky Sall xeex baa ngay gën di jax-jax yi bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Source A mi jàpp ne li nga xam ne moom mooy nguur bi moom taxaw na tam ngir rek noppiloo ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck di njiital parti bi di réew mi yéenekaay bi jàpp ne ki nga xam ne moom mooy Ndaamal Kajoor am na lu toll ci ñaari fukki ci ay compte bancaire ci bitim réew bu noppi dënk ko gi nga xam ne moom mooy Mara yéenekaay bi yamu ca ndax dikk nag ñun ci soxna si nga xam ne moom mooy Amignan lu mu joxoñ Idrissa Seck daa di ko dagg ci diggante 2001 2004 ci banque bii di Belgolaise Idrissa Seck jël na ko gu bëri daa di ko jëbbal soxna si di Amignan Idrissa Seck ak ay compte bancaire am yéenekaay bi di Libération moom xëy na cee libéré mu jàpp ne njiitalu parti bi di réew mi Idrissa Seck moom jamono yi nekk li muy jàpp mooy lépp loo xam ne ñoo ngi koy waxal du lenn du dul ab complot moom moo tax tuumaal kii di Macky Sall mu jàpp ne lu njiig njaag makkey njaag yéenekaay bi di Libération xëy itam ci li nga xam ne moom mooy ay firinde yi nga xam ne wone nañ ni ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck di Elimane Diorigne ba woon jàppante woon na ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Wade ci li nga xam ne moom moo jëm ci mbirum koppar te sax ci fukki fan ci weeru janvier ci atum 2012 Idrissa Seck yëkkati woon na ay kaddu jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yu faree ci Jeune Afrique tolof-tolof yi muy am yëpp du kenn ku dul Abdoulaye Wade yéenekaay bi yamu coon jàpp na ne li nga xam ne moom moo jëm ci protocole de Rebeuss moom moo tax ñu suul yenn ci ay compte ak ay chèque yi nga xam ne kii di Ndaamal Kajoor ko moom ñu jóge Rebeuss wutali njum ak yéenekaay bi di Vox Populi mu xëy dik ak ñun ci ab mobilisation bi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko ci fi nga xam ne moom mooy njum ci week-end culturel ak politique bi nga xam ne njiital kuddu Cheikh Omar Anne moo ko doon amal Farba Ngom Youssou Ndour ak ki nga xam ne moom mooy njiital kuddu gi daal toj nañ njum ba noppi sampal dënd ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ci wotewu njiitum réew yi ñu dëgmal Farba Ngom ba mu jëlee kaddu gi daal moom jàpp na ne nit ñi dañuy wax lu ñor ak lu ñorul waaye nañ jàpp ne ki nga xam ne moom mooy Macky Sall gagné na ba noppi ndax du moroomu kujje gi am na ci keneen koo xam ne bokk na ci maître Adama Gueye fësal na li nga xam ne moom mooy candidature am nee na daal moom dina bokk ci li nga xam ne moom mooy jongantewu njiitum réew yi ñu dëgmal Adama Gueye daal ci gàttal wàcc na ci li nga xam ne moom mooy géewu politique bi keneen ka wàcc ci géewu politique bi du kenn ku dul président de la république di Macky Sall gannaaw porte presse bi nga xam ne jamono ñu ne dañ koo nemmeeku yéenekaay bi di Zoom Info jàpp ne Macky Sall daal wàcc na ci géew gi moom moo tax muy amal ab tukkib nemmeeku ak yenn ci ay inauguration ci fi nga xam ne moom mooy Kaolack Fatick Nioro du Rip ak ca Porokhane réew mi ak la ñuy nemmeeku ci lu jëm ci ay dossier politico judiciaire ak li nga xam ne moom mooy yëngu-yëngu bu ñuy nemmeeku jamono ji ñu nekk ci li nga xam ne moom mooy njàng meek njàngale mi bu ñuy nemmeeku yéenekaay bi di 24 heures moom xëy na ci at moo tax mu samp ab laaj est-ce que nguurub Sénégal xam na li muy def yéenekaay bi jàpp ne ci baatu yooyu fës bokk na ci taxawaayu jàngalekat yi nga xam ne dañoo taxaw tam ngir rek lii di nguur gi sàmmante lépp loo xam ne dañ koo xaatimoon waaye tam bokk na ci fukk ak juróom benn milliards yi nga xam ne ñoom la nguurub Sénégal amal lii di école privée yi bi tax jamono ji nekk ñu dàkk ndongo yu bëree ci li nga xam ne moom mooy ci école yooyu waaye tam bokk na ci mbirum caisse d'avance bi nga xam ne jamono ji nekk ñoo ngi koy waxtaane loolu yëpp buñ ko boolee tax na ba ki nga xam ne moom mooy njiitum réew Sénégal am lu wàññeeku ci moom lu bëree njiitu réew mi ak la muy wër jamono ji nekk yéenekaay bi di réew mi moom xëy na cee dikk ak ñun mu jàpp ne ki nga xam ne moom mooy Macky Sall door na lii di campagne am moom moo tax muy amal ab tukkib nemmeeku ca Fatick Kaolack Dingiraay Nioro du Rip Kër Ayib Kër Waly Ndiaye Passy Sokone loolu muy def na dafay firnde ni ki nga xam ne moom mooy Macky Sall moo ngay gën di dëggal boppam ci li nga xam ne moom mooy ca langue politique bi est-ce que parti démocratique sénégalais moo ngeeg doole ba mu amoon yéenekaay bi disee ko xëy cee amal ab laaj gannaaw bu ñu nemmeeku ci parti boobule xiiroog ngaayoo ci lu jëm ci tabb député wu CEDEAO yéenekaay bi jàpp ne daal li nga xam ne mooy parti démocratique sénégalais ñàkk na ci ay poste ñoo ngi yaakaaroon ni Woré Sarr moo ciy bokk maître Madické Niang mel ni ku leen tànkam lu moom mu jàpp ne ki nga xam ne moom mooy solution bi du kenn ku dul Bara Dolly moom moo tax yéenekaay bi jàpp ne daal combat gi ñu nemmeeku ci parti démocratique sénégalais tar na lool beneen combat bi doon dox ci diggante Ama Baldé ak Papa Sow Ama Baldé daan na Papa Sow ba noppi muy laaj avance ngir rek jongante ki nga xam ne moom mooy xarañ loo jaa ngeen jëf ma di leen ñaanal kenn dal ak jàmm